maa ngi bind rëkkës maa ngi nii Sénégal noonu maa ngi nii Irak yaa ngi may piraté. Welcome to Hairdressing Salon dugg leer génn gën a nice. Bienvenue chez Aboubacar coiffeur professionnel ak salon bu yanji de nouvelle génération. Pour hommes et femmes ak ay coupe de cheveux yu amul fenn daf lay def ndaanaan un vrai gentleman toppatoo la ba nga nice. Yéen xale yu jigéen yi ku ci bëgg a jekk rafet mbaa nga taaru bu baax bi fii la ak ay coiffeuses yu xarañ lool di def tous les types de coiffure ba ci sax mariage yu ngénte wala anniversaire. te yamuñu foofu ndax dañuy def soin de visage make-up pose ongle pose cils pédicure ak manicure. kon boog sama gars yi ku ci bëgg lu baax daw si leen gaaw suñu adresse mooy Massiré 1 à côté de la banque BMCE wala nga wooñu ci suñu numéro 06 50 92 99 65. salon dugg leer daal chez Babacar moo lay defar ba nga mel nu la neex. salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñëpp di leen ziar di nuyu waa DMTV ak képp ki nga xamante ni yaa ngi bàyyi si yitte di escorté émission bi rek ñu ngi leen nuyu di la ziar daal dalee ci nuyoo bi Diop di leen nuyu El Mourid ñu ngi nuyu di la ziar bu wér-wér di nuyu waa salon dugg leer ñëpp di nuyu ñoom moomu waaw Ndeye Aliou sama gars yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu wér-wér waaye Mr Am. voilà dañu bëggoon a xam rek tey buñ la laajoon kan mooy Babacar man la ñuy wax waaw kan mooy Babacar. Babacar mooy ki nga xamante ni moo nekk ni ngeen di seen waaw mooy jëmu ji quoi jëmu ji ngeen nga xamante ni moom ngeen di seen waaw koo xam ne bon tranquille quoi tranquille lu ñëw rek da koy delloo yàlla quoi waaw kooku mooy Babacar ci gàttal. waaw dañu bëggoon a xam Babacar yow kañ nga ñëw Maroc kañ nga ñëw Dakhla. waaw fii man maa ngi ñëw Maroc le 27 mars 2017 laa ñëw fii le 27 mars 2017 laa ñëw fii bon léegi kon mën naa ne def nañ fi 5 ans def nañ fi 5 ans voilà mu ngi noonu. voilà ñu gis la nga yoroo nga ubbi salon nekk ci wàllu coiffure fii ci Dakhla ñu bëggoon a xam yow kañ nga dugg ci wàllu wat ba xam ndax Maroc nga ko jàngee wala Sénégal wala kañ nga commencé coiffure. waaw coiffure ñu ngi ko commencé depuis Sénégal depuis Sénégal lañ ko commencé mais bon fii suñu liggéey daf fiy yokku quoi suñu liggéey daf fiy yokku aussi bon ñun bi ñu ñëwee fii naruñu woon sax wat naruñu woon wat parce que dañoo foog ne woon Sénégal nu ñu ñàkk joxe gëdd watkat noonu la mel ci àdduna bi yëpp mais bi ñu ñëwee fii moo tax def nañ fii presque 1 an yoo xam ne watuñu ñu doon proposé wat nag mais dañ ne non parce que ñi ngi doon def suñu xel que ne wat bi am Sénégal ñu la fay identité moom ak fi benn la quoi fekk ne que nekkul benn voilà loolu moo tax daanaka def nañ 1 an yoo xam ne watuñu un jour fu ñu doon liggéeyee bon ñu am fa problème ñu dàquñu bi ñu dàqee nag bon la ñu ne xaaral ñu laal ci wat bi ba keroog ñu am lu ñu gënal ci lañ commencé wat mais biñ commencé wat nag ci lañ xam ne kat waaw bokkul quoi voilà ci lañ xam ne mbir yi bokkul loolu moo tax ñu nekk ci ba léegi nii quoi voilà. ci sa biir yi wax dégg nañ nga ni wat entre Sénégal ak Maroc ndax diggante ñaari dëkk yi dafa am différence ak ban mooy gën a fay quoi ñaari dëkk yi ban moo gën a respecté watkat ban dëkk mooy gën a fay waaw fii moo gën a fay fii moo gën a fay. waaw mais pour intégrer fi nag le début bi yombutoon quoi voilà fii moo gën a fay bu baax parce que boo xoolee nit ñu weex ñoom seen karaw yi vite fait day ñëw voilà kon ñoom dañuy watu lu bëri lu gaaw mën nga gagner si ñoom aussi tamit ñoo gën a jox gëdd watkat parce que nguur gi fii dafa reconnaître watkat yi su ma la jox exemple corona bi passé ñun watkat yi dañoo tere woon wat mais sa dund da lay fekk ba fi nga toog voilà kon ñoom loolu gisoo ko Sénégal voilà kon donc ñoom ñoo gën a jox gëdd watkat lu tax tamit ma ne intégré fi yombul parce que le début xawoon na difficile tuuti quoi xawoon na difficile voilà. voilà dañu gis fii dañu gis ne yow bokk nga ci nit ñu ñuul wala Sénégal yi nga xam ne ñoo fi njëkk wat ndax da ngay confirmer loolu ak loolu lan la def quoi. waaw dama koy confirmer
actuellement bon suñu gis mën nañ gis ay salon yu bëri léegi mais su ma lay wax ci misaal bu gàtt salon yu fi am yëpp mu nekk nit ku ñuul benn salon kese laa fi gis koo xam ne jaarul ci man mais salon yu fi am fii nii si dëkk bi ñuy wax Dakhla Maroc salon nit ñu ñuul ñu fi nekk ñëpp yàlla def na bon du question de ndamu la wala dara quoi mais bon voilà pour firndeel li nga wax rek ñun biñ fiy wat bon gis ñu woon kenn wat fi gis ñu kenn ki nga xamante ni mi ngi fiy wat loolu moo tax ma ne début bi xawoon na difficile et parce que da ngay toog client ñëw gis nga nekk nit ku ñuul rek day demaat yoonam et parce que ñoom seen esprit mooy nit ku ñuul xamul dara léegi ñoom bu ñuy def loolu ñenn ñi bu ñu amee croix yu ñëw sax dañ lay laaj an sa diplôme ak yooyu loolu moo tax ñu fàgg woon ne ñun il faut ñu dem uti diplôme mais bi ñu demee di uti diplôme bi yombutoon et parce que da ngay dem ñu naan la il faut nga defaat formation ak yooyu mais su ma musaan wax loolu dama naan man jarul may def formation et parce que man watkat laa depuis Sénégal donc damay ñëw fii rek tout juste rek pour diplôme pour mën a def stable bi quoi pour mën a nekk liggéey normal gars yi ne non il faut nga def formation bi ñu soog la jox diplôme bi ma ne coodu jub comme awma boo jamono jooju weccet bi moo defee woon formation bi ma toog 2018 bi ma dégg benn compétition bi fii am ma dem xool def gëstu renseignement yi def yàlla def bon ma participer si biir compétition boobu noonu mais compétition boobu noonu man kese maa fa nekkoon nit ku ñuul waaw loolu day firndeel tamit ne bon maanaam maa fi njëkk a wat quoi nit ku ñuul quoi te loolu yàggul 2018 ak léegi yàggul te léegi yaa ngi fi gis yeneen salon quoi kon macha allah voilà waaw am na ñu ne may fit quoi waaw léegi yàlla def compétition boobu ñu dem ñu participer si métti woon na et parce que nga gis ñëpp nit ñu weex yow kese nga nekk fa nit ku ñuul nga soxla fa dara loolu yombutoon quoi voilà. voilà bëgg nañu xam tamit aussi ci salon bi yan client nga ëppaloo ci recevoir ba xam ndax marocain yi dinañ faral di ñëw lu bari wala ndax sénégalais yi wala sax ndax ivoirien yi wala guinéen wala d'autres nationalités ñen ñoo ëpp ñu ñuy ñëw di watu ci fii quoi. waaw marocain yi dañuy ñëw lu bari c'est que ay période la jamono ji nga xam ne compétition bi si lay jóg di jàll boobu marocain yi ngay ëpp looy wat et parce que dañuy dégg tour bi bëgg a ñëw découvrir ki li ñuy wax ci moom c'est vrai ou faux jamono jooju marocain ngay ëpp looy wat nga toll benn moment sénégalais yi ngay ëpp looy wat mais léegi dëkk bi ñàkki instant bi dañ ko nangu ivoiriens yi guinéens yi waaw togolais yi ñoom maanaam danoo nangu dëkk bi léegi sénégalais ga bon si li ñuy wax ñoom lañ fi gën a jox gëdd mais actuellement ivoiriens yi ngay gën a wat quoi ouais. voilà ci loolu bëgg nañu xam tamit aussi comme salon bi parce que gis nañ tamit mu mel ni dafa am salon coiffure ci wàllu jigéen ñi lan nga ñu mën a wax ci loolu ba xam ndax dañuy def wàllu coiffure ci wàllu jigéen ñi ak góor ñi ak yan façon coiffure ngeen di faral di def lu mel ni da ngeen def ay rasta wala yan kii daal ngeen di yëngu ci wàllu coiffure. dëgg waaw fii moom mën na ne beauté la quoi la bàyyiwuñu dara quoi dañuy pose cils dañuy pose ongle dañuy def make-up soin de visage lave-pied voilà quoi létt façon létt boo gis soxna yaa ngi fii nii voilà am na fi ivoirienne bu fi liggéey aussi am na sénégalaise bu fi liggéey soxna nday ñu koy nuyuwaale voilà lépp la ñuy def dañuy def piercing lépp tout salon bi daal loo fi xalaat rek moment dugg leer la daal booy dugg da ngay leer incha allah génn jekk voilà ñu ngi noonu. pourquoi dugg leer bi quoi dugg leer bi noonu pourquoi ak noo ko inspiré la. waaw dugg leer bi mën naa ne nekkul ci man la inspiration bi jógee benn mbokk taalibe la bu ñuy wax Seydou ñu ngi depuis Sénégal moo un jour dafa ñëw place ba ma wat ko ba pare mu xoo seetu mu ne fii daal mooy dugg leer bu mu ne fii daal mooy dugg leer ma ne ko boy pourtant li nga wax nice na de waaw loolu mooy indi tour bi voilà dugg leer boobu moom mooy dox ba léegi tey ji alhamdulilah ñu ngi si dugg leer numéro 5 tey ji si numéro 5 ngeen toog nii quoi voilà. donc kon mën nañu wax ne am na yeneen dugg leer yoo xamante ni ñu ngi fan partout ci Dakhla wala Sénégal wala dugg leer fan la yam ndax. waaw
tax la rek ak ci yan quartier lay dugg leer am. ok ñun maanaam ñun suñu philosophe mooy bu ñu sampee benn muy Dougoulère numéro 1 même buñ ko jaayee sax wala buñ ko bàyyee sax suñuy samp beneen duñ waxaat numéro 1 dañuy wax numéro 2 parce que moom maanaam dañ koy boole ci lim bi quoi comprendre nga Sénégal 2 la woon fii 4 la tu vois donc Sénégal 2 fii 3 donc mu nekk 5 boobu mooy numéro 5 bi quoi voilà noonu la demee quoi. voilà léegi Dougoulère par exemple gis nañ ne Sénégalais yi taamu nañ ko trop mun nañ ne ak Marocains yi ak Ivoiriens yi taamu nañ trop ñëw Dougoulère loolu lan mooy secret bi quoi ba xam ndax ay bagage la wala da nga mën liggéey bi rek wala lan mooy secret bi. waa tarbiyu job bi quoi tarbiyu job bi maanaam wat dafa soof métier wat dafa nekk lu soof quoi il faut maanaam nga bëgg ko wat soo ko bëggul rek doo dem non soo ko bëggul man li may wax gars yi bon ñu may ree ñenn ñi sax dama ne su ma yàlla defee milliardaire sax man incha allah dinaa ubbi benn salon boo xam ne tout juste rek pour wat kese la pour plaisir loolu day tekki que ne man wat dama ko bëgg quoi dama bëgg wat si sama xol loolu moo tax daf may jaral comme le début sànq li ñuy wax commencement bi yóbbutoon te Sénégal li ñuy watee ak fii ça fait 2 bokkul te bi nga ñëwee ci dëkk bi amoo kenn ku la defar formation parce que dañ la doon laaj xaalis te yow gan nga fii jàppandiwoo dañuy jël suñu téléphone dugg ci YouTube bi xool comment faire pour coiffer les blancs ngay xool di découvrir client day ñëw nga wat ko mu corriger la ci benn mbir mais loolu da lay jaral bu demee da ngay xool YouTube bi xool loolu nan lañ koy réparer da ngay yàqamti beneen client ñëw bu ñëwee nga réussir ci côté boobu noonu maanaam dañ ko tarbiyu te tarbiyu boobu noonu si YouTube bi lañ ko jëlee voilà loolu nan moo waral loolu quoi. voilà léegi ñu gis ne en tant que sénégalais jóge Sénégal ñëw Maroc ku ne xam na ne en tant que nit ku ñëw ci réewu naar c'est pas facile xam nga maanaam yan jafe-jafe nga ñëw par exemple nga ñëw trouver loolu malgré les difficultés mais yan jafe-jafe nga doon jànkonteel ak en tant que sénégalais ñëw yor sa place bopp loolu lan la def ak yan jafe-jafe ngeen doon nga ci jànkonteel avant nga koy ngay agsi fii quoi bu fekkente ne am na ay jafe-jafe wala bu fekkente ne am na ay jafe-jafe aussi quoi. waaw day am jafe-jafe mais commencement bi du am jafe-jafe commencement bi nii booy doog di teg nii du am jafe-jafe mais bu commencé dox ki la luyee sax mën na la indil jafe-jafe bi waaw bu commencé dox ki la luyee ci boppam moom mën na la indil jafe-jafe voilà ndax naar moom naar la waaw xaw ma ban olof moo ko tuddee naar mooy voilà quoi mais noonu la demee parce que nekkul ne ñëpp ñoom ñoo yem jikko mais am na si ñoo xamante ni buñ gisee ne que mi ngi commencé dox dañuy essayer jëm a xool nan lañ leen def ba effacer la waaw dal nañu fii du benn sax yoon dal nañu fii ñoo xamante ni dañuy teg benn bagage benn projet boo xam ne même bu bokkul ak wat bi sax ñu teg leneen mais ki la loué place boobu noonu dafay gis que ne lii kat mi ngi dox léegi moom lan lay def ba maanaam ba toog sa place da lay coller motif ne la lii moo tax ak lii damay defaraat sama kër ak yooyu noonu mais da ngay génn rek mu ñëw samp fa mbiru boppam waaw loolu dund nañ ko fii mais alhamdulilah parce que heure buñ ko dundee rek lii nekk si kanam day gën a xaay li weesu voilà kon donc loolu sant yàlla quoi alhamdulilah. c'est vrai léegi gis nañ ci tamit ay dàll léegi dañu bëggoon a xam ba xam aussi ndax da ngay yëngu ci wàllu commerce bi lu demee ni ay dàll ndax am nga yeneen i projet am déet. waaw business baa ngi fi kaay leen solo gars yi yéen gis daal yaa ngi nii ak événement bi nii ñu jub xam nga ñëw leen Dougoulère la quoi Dougoulère donc waaw yematul rek ci waaw defar la nga nice mais dan lay habillé ba mu nice incha allah waaw bagage yaa ngi fii mooy seer ñëw xam nga su fekkee ne sénégalais nga maanaam suñu mbokk nit ku ñuul nga prix bi dañ koy teq quoi su fekkee na nag keneen nga waaw ñu xool lu ñu def ak yow mais solidarité bi dañ koy dugal foofu noonu waaw. voilà bu ñu jógee ci loolu ñu dañuy wax macha allah place bi macha allah quoi la ñuy wax arena. waaye maanaam arena quoi gis nañ ci ay tricot ay affaires yu aar daal xam nga ñu la wax. xam ndax Babacar artiste bi aussi daf mel ni daf koy dugalaale ci biir liggéeyam. waaw parce que ñun maanaam
suñu xel lu ñu may rek dañ koy bëgg a def quoi waaw parce que lii la ñuy dund quoi affaire art la ñuy dund boo xoolee li fi nekk yëpp ba ci photo bii ma toog man maa ko defaral sama bopp fii amul leen loo xamante ni nit def na ko xanaa courant bi maa ngi nuyu seen sama électricien moom moo ko monté mais à part courant bi vitrine nga fiy gis ak lépp man maa ki ko defar lu waral loolu mooy depuis nekkee Sénégal bon wat bi fi mu jógee mooy bi ñuy jàng métier menuisier la avant ñu koy bàyyi danoo dem ba am suñu certificat mais jamono ji nga xamante ni ñi ngi woon ci menuisier bi dañ doon watantu peñeek linset foofu apprenti yi ku bëgg a watu da ngay ñëw ñu wat la ak yooyu noonu loolu moo waral bi ñu demee ba nga xamante ni nii am nañ suñu certificat après dañoo toog xalaat ñu ne maanaam comme man ni may xalaatee quoi ban milliardaire laa fi gis boo xam ni menuisier la foofu sori gis trouvé wu ma mais ma xool immeuble bu rafet boo xamante ni kii nee na ma menuisier moo ko moom gisuma ko voilà gisuma ko donc ma ne kon affaire bi du lii parce que man sama xel fu muy joxe mooy maanaam meek maane bi quoi maanaam am xaalis bu bari te loolu noonu kon menuisier bi du ma ko may loolu moo tax nag ma ne xaaral ma xool leneen tu vois commencé woon nañ Sénégal teg jéego mais am ay faqasal yu fa am comprendre nga loolu moo tax ñu daw génn bi ñu ñëwee nag alhamdulilah ñu ngi fii bon amuñu lu ñu bëgg carrément parce que nit munoo am lépp li nga bëgg mais ñi ngi si jéego yooyu noonu quoi bientôt rek incha allah voilà Babacar bu ñu ko gisee rek bu ñu ko gisee ak style bi dañu xam ne Babacar artiste la. ci ban fànn nga yëngu ci wàllu art ba xam ndax yaa ngi ci mbalaxmaan bi wala ndax yaa ngi ci rap yi wala ci ban fànn nga yëngu ci wàllu art. waaw ñun dañuy hip hop dañuy hip hop quoi waaw bon hip hop nekkul que ne nga téye mic bi rek nga téye micro bi rek yow yaa ngi hip hop maanaam da nga koy dund quoi waaw da nga koy dund quoi comprendre nga voilà mi ngi noonu quoi maanaam boo nekkee jullit xakkan nekkul que ne da ngay sol sa koppati ak sa benn sabadoor rek ñu ne voilà jullit baa ngi nii même boo defee silettement tëdd sangu sa biir nekk sax bon waaw jullit ba dafay nekk quoi comprendre nga voilà kon ñun même bu nu rabul même bu nu teewul mic bi sax bon ñun dañuy hip hop quoi voilà ci gàttal. léegi xanaa kon foofu la tur Big Mba bi jóge ak lan mooy Big Mba parce que ci dégg ñu naan Big Mba loolu ñu mën a wax ci Big Mba. waaw ñi ma koy wooyee bëri na naari di ma wax Bikiki Mba bëri na ni ma koy wooyee mais Big Mba boo xoolee bon big en anglais mooy lu grand quoi mooy lu ngande te boo xoolee man ngandewu ma donc kon pourquoi big big boo xoolee ñetti moo ñoo ko kii quoi waaw ñetti araf BIG ñoom ñooy big quoi donc yàlla moo ne lépp looy def tàmbalee ko sama tour maanaam comme bismillah quoi émission bi ñu koy tàmbalee laataa may commencé nee naa bismillah kon da ngay jël bee bi nga teg ko quoi mais lu tax jëluma ba parce que ñun maanaam tubaab bi moo ñu coloniser quoi français loolu moo tax ñu utiliser baatu bee boobu noonu teg ko comprendre nga muy bee bi i bi bon émission bi nii DMTV danoo wax ne dinañ ko jàpp jour tey mais incha allah lañ ci teg comprendre nga soo jël rendez-vous ne da ngay ñëw pour wattu si incha allah nga ci teg kon incha allah boobu noonu ba léegi dafay taxawaat quoi mu incha allah mooy i boobu noonu kon nga ñëw si g bi ngëneel la maanaam loo def ngay wax bismillah loo bëgg a def nga wax incha allah loolu ngëneel la quoi kon g bi dafay ñëw teguwaat quoi voilà nga ñëw ci mbaa comment écrire mbaa c'est MBA soo si doolee YE c'est mon propre nom. alors salaamaaleykum. dañu bëgg a xam par exemple ku bëgg a watu ñëw dugg leer fii nii fan lay ñëw quoi adresse bi fan la. waaw da ngay ñëw Hay Salam da ngay ñëw Hay Salam réseau wala nga ñëw Hay Salam wetu Hamam Al Khair ci wetu jardin bi foofu noonu voilà wala nga ñëw Massira 12 Émilie li waaw wala sax banque BMC moom moo gën a siiw voilà boo ñëwee fii rek dugg leer voilà mi ngi noonu boo ñëwee ñu nengal la yaa ma gën a nëw. muy góor muy jigéen ah. muy góor muy jigéen waaw sauf góor jigéen ah. ok ay jokkoon léegi Babacar lan ngay tàggatoo rek ak mbokk internet yi. waaw tàggatoo bi mooy di
di leen jaajëfal yéen waa télé bi nga xamante ni mooy DMTV di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yóbbu ko ci maanaam fi nga xamante ni fooge wu leen ko woon sax quoi waaw yàlla na ko yàlla def ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi fii nag Maghrib lañ nekk quoi di try waaw ñu ngi koy xendal nag anytime voilà mais pour wax gars yi rek ne bon yombul quoi yombul de yombul parce que maanaam dëkk bi waa dëkk bii nii waa Maroc fii nii ñoom gëdd bi ñu am Sénégal ñun sénégalais amuñu ko fii voilà parce que tey jii nii exemple bu ndaw maanaam doomu marocain bi mën na nekk Sénégal di envoyer xaalis di ko retirer facilement mais ñun ñii mënuñu ko am ñun mënuñu envoyer xaalis voilà wala retirer yenn même retirer bi sax dañ lay daggal lu bëri te loolu du yoon voilà ñun maanaam nekkuñu ay mala quoi ñun ay nit lañ dañoo ñëw nekk fii nii ku nekk responsable nga lu tax ma ne ku nekk responsable nga ndax ku nekk boo nekkee sa famille am na benn cër buñ la fa jox comprendre nga maanaam tey jii nii su fekkee benn cër la boo xamante ni ñu dañ ko war a am kooku suñu nguur gi moom moo ñu si war a taxawal quoi parce que suñu état ñu na leen fa teg pour ñu saytu ñu quoi ñun waa diaspora bi maanaam ku ko wax ak ku ko waxul ñun loolu la ñuy dund te loolu kiiwul quoi séjour gars yi sax mënuñu ko am façon jaar-jaar bu nekk dan la koy sonal boo génnee si frontière bi bala nga fiy dugg lu yàlla xam doy na te loolu du yoon quoi maanaam ñu ngi fi jàkkoonteel ak ay kii quoi comprendre maanaam koo fi gis mu samp dara waaw xamal ne nee ko massa quoi et parce que yombul kon donc message boobu laay tàggootoo di ko lancer quoi voilà lu ñu mën a def. bala ñoo jeexal sax bëgg naa tamit aussi parce que ku ne xam ne fii Maroc la quoi mbëkk mi tamit aussi bari na fi trop te nga nekk jeune mënoon a jaar nii ci gaal yi dem mbëkk xam nga mais defoo ko da nga toog prouver xam nga wane li nga man quoi ba agsi fii tey nga agsi lan ngay conseiller jeunes yi nga xam ne ñi ngi fii te dëgg ñu wut seen xel mbëkk mi dugg ak ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal tamit aussi di rêver pour ñëw fii jàll lan nga leen di wax. waaw fii moom ñetti mbir moo nekk ci wàllu mbëkk mi maanaam da ngay dem réussir da ngay dem dellu si da ngay dem dee si ndox bi voilà loolu sax da lay empêcher ba maanaam pour teg fi dara sax du yomb quoi par exemple su fekkee ne da nga yor comme maanaam ma bañ a génn sama cadre quoi nekk sama salon bi nga xamante ni yàlla moo ñu ko wërsëgale nga jël fi ay nit comme am na ñoo xamante ni maanaam comme lu mel ni Ivoirien wala Sénégal ak whatever ku mu mënti nekk maanaam mu ñëw indaale métier mu ne moom watkat la nga jël ko def ci moom dara quoi parce que boo ñëwee fii il faut nga defaat formation nga def ci moom dara ba ci kanam mu gis yoon mu bàyyi la fi dem mbëkki loolu maanaam yow miy demul sax yow da lay disturb quoi da lay empêcher comprendre nga di ñaanal ñi nga xamante ni nii jotoon na nekk ci man essayer doon tenter yoonu ndox bi far yàlla di def ñu ñàkk seen bakkan waaw di ziar bu wér ñi nga xamante ni nii jot nañ réussir voilà instant bi ñu ngi ci kaw voilà am na ñoo xamante ni tamit delloosi nañ ñu ngi waat fii sama loxo maanaam daal loolu moo fi nekk quoi kon donc affaire yi yombul ci benn boor voilà. yeah maa ngi nuyu ñëpp maa ngi lay nuyu Momo waaw lin yeah sama client bi nga xamante ni day watu te du fay trian la quoi waaye soxna Nday maa lay nuyu di ziar bu wér Chat Bawo waaw maa lay nuyu di la ziar bu wér sama maman maa lay nuyu di la ziar bu wér a wér macha allah bu wér a wér képp ki nga xamante ni yaa ngi resté di scotché émission bi rek maa lay ziar di la nuyu bu baax a baax di leen wax ne seen mbokk taalibe woon Aboubacar Sy salaamaaleykum wa rahmatullah.